jot a dund mu fàttali ñu ko ñi nga xam ne amoon nañ ci lu ñu xam ne fàttali ko ci ñi nga xam ne loola jëfuñu ko woon a dund yi ndax jamono ji sëriñ bi gën a amuk jot gën a mën a jaxasoo nit ñi boo fekkoon mu jaxasoo moom comme dana ja xam loo xam ne ñun xañ na xamuñu ko de loola war nañ ko mën a déglu bu baax ngir ñun ñu mën ko caa jariñoo ko ca bu baax a baax kon loolu mooy ci gàttal mooy li nga xam ne ci la sëriñ bi bëgg a dugg kon ñu may ko nopp bu baax déglu ko di ñaan suñu borom mu leeral aw làmmiñam ba lim ñu bëgg a leeral ñu leeral ñu ko dan man koo jariñoo bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين السلام عليكم ورحمة sun mbokki daara ñu ngi leen di nuyu ci fii ci Touba Darou Salaam ci Xelkom barabu Cheikh Salih Mbacké di barabu sunuy jaaruwaay noog nu mel ne nun ak ñu mel ne yéen ñu ngi leen di ziare bu baax 35 minutes daa yàggul dañuy dugg ci mawdu rek mubasharatan di siyaare sëriñ Cheikh Touré Male di imam di sunu xarit sëriñ Njóob mii ñoo nekkoon ay jamono njurul di siyaare yi sëriñ Jàng mi al-Ustaaz di siyaare mbokk jullit yëpp mbokk taalibe yëpp mbir mi day mbir moo xam ne noonu neena baatu noonu neena mooy li ñu bëgg a waxtaane gone gi gën a koo xam mag ni te mag mi raw ci gone gi muy mbirum ak Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu xam naa bu nee lislaam mooy njëkk di tomb bu njëkk bi danañ ci laal sëñ Bassik ñu ngi koy sant bu baax fay sama xarit la yàgg nañ lool tey rek boolewuñ mi ngi wax léegi 99 lañ xamante woon ca Ndakaaru boobu ñu ànd ak bàyyi ci xëy si ca marché waaye nañ dugg kon di ziyaare itam njabootu Cheikh Salih Mbacké yi te sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Salih Mbacké ne ca boppam ñu ngi leen di ziyaare ñun ñëpp góor ak jigéen di ziyaare yeneen mbokki daara yi nga xam ne teewuñ Touba Darou Salaam waaye ñu ngi ci kilif téew fukk Cheikh Salih Mbacké ci baat ci gën a gàtt di ziyaare yi suñu yeneen mbokki donga yi nga xam ne diggante jàng ak jàngale ak yaru ci yeneen daara yoo xam ne door daara sëñ Salih ñu ngi leen koy ziyaare ñu ngi leen di ziyaare bu baax di ziyaare Cheikh Sidi El Mokhtar mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoon mbokk yi baatu lislaam mooy tomb bu njëkk bi Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu dafa waxoon wax di am solo daf ne kunna adalla qawmin fa a'azzana allahu bil islam fa ida talabna al izza bi ghayri adallana allah xeet yëpp ñoo ci gënoon a torox ñoo ci gën a dellu gannaaw suñu borom andi ñu lislaam muy suñu tettata suñ fi bàyyee lislaam nag defe ne leneen mën naa wóotu lislaam rek ñu delluwaat ci toroxtaan bi mooy wax ci gën a gàtt Sëriñ Tuubaa nee na laa tatlubu al-izzata min ghayri al-aziz al-mu'izz ku bëgg tedd nga dem ca yàlla ma nga xam ne moo yore tedd mu sàkk ko kon lislaam mooy diine joo xam ne kii gëne àdduna tey ba màggal ko yéex ku ko def disu la xisaab ëllëg ci loo xam ne Cheikhul Khadim moo ko bind ak ganeem adduna mooy kon tàmbali l'islam ci guddi gu mel nii mu màgget ñu wàcce ci woon ab téere boo xam ne mooy alquran ci téere bu njub téere boo xam ne bàyyiwul ci di wéy ak fi ñu toll ak fi ñu jëm dara ba dañuy tàbbi ci sunu àjjana yañ yaakaar suñu borom ëllëg kon l'islam mooy diine joo xam ne fekk na fi ay addiya ay diine waaye li ñu tuddee alxallul waxiid te mooy li mën a defar jamono ji borom xam-xam yu bari bind nañ ne ci diine islam rek la ne ndax diine la joo xam ne nam mel ca Arabie Saoudite na la mel ca Afrique na la mel ca Asie te mooy ñoo bokk téere bi yàlla bi di ko jàng bokk
sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xeeñtu bokk gëm bis pénc yaakaar yërmande yàlla wax bu nekk ak jullit di sonn ci luy tax mu sori xisaab te mooy réglé loolu kon buñ tënkee diine rek génn foofu diine jooju nag bi mu dikkee def ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar yéen de yéenay ngën ci aw xeet waaye nag xayriya bi ci lan la ko ay mu ne yéen li ngeen baaxee mooy da ngeen di digle lu baax di tere lu bon kon li fay ñi ngi digle lu baax di tere lu bon danañ dugg ci baax gi saa yuñ bàyyee digle lu baax bàyyee tere lu bon bàyyee def lu baax di def ay safaan yi xayriya bi suñu borom la koy récupéré dana ko jël kon diine amul naxe ñi nga gëmee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonent la ni la ko yonent bi daan jëlee bopp foofu la wutee nag ak leneen loo xam ne ay nax la kii nax moom day fexe ba nga gëm ko te moom du gëm bopp ni ki washaru ayuna naasi wastarhabuhum andi nañ seen i mbir ci kanamu nit ñi ba nit ñi daw waaye xam ne lañ andi du dara lu ay yàq ñoom waa kër Moussa ña ak Firawna njabari Firawna ya kon lañ waxoon ñoom gëmuñu ko diine nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa gëm ne moom nii yàlla ko yónni téere bi ci yàlla di jóge sonn ci coono yoo xam ne sonn ci ay saxaabaam coono yoo xam ne islam jaar ci ay jafe-jafe yoo xam ne door a egsi ci noonu xotti na ay réew jéggi na ay frontière tuur na ay deret jirim loo na ay doom tenji loo na ay jigéen ba bàyyi te loolu lépp kaweel baatub yàlla bi nga xam ne taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum rek ko taxoon mooy kaay la ñu yem ñu bokk benn baat boo xam ne ñoo yéen ñoo te bokk yem te mooy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam diine moom nag bi mu dikkee Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen ne lim am ci suuf lépp ginnaaw boo xamee ne Maam Mor Anta Sali génn na àdduna bis biñ ko dencee ci armée yi biñ fi daataan jóge rek nattuy sëriñ bi ci diine tàmbale ndax baat ba mu tontu woon bañ ko ne kaa ñu dem kër Lat Joor nga jaale ko xaritam ba te wuutu soppem ba fa la leen waxee loolu dama ko mën dem ni yëpp daal di rëcc ñenn ñi ne daa dof ñenn ñi ne daa gën dañ ko baax boobee ca la coow la ba rek ne qaalu safihun li sarfi anhum basari liñ ma wax ñàkk gi ma ko ñàkk def tax nañu yaakaar ne ab dof laa ba mu ne safihun ba niñ ko andee Tuubaa du guddi du bëccëg du taw du noor te sëñ Ba lépp di sonn ci diine ba nag taxaw ci diine loo xam ne it ba saa di taxaw mustahil lay doon lu jomb lu mënta nekkati keneen di ko jéem a jege ba di ko daal dana ñëw ci nag ñun lu ñu ci war noonu ci suñu bopp diine duñ ko waxee mooy alquran ndax dañ ne da nga gëm yonent bii ne yàlla ko yonent te gëm li mu andi ne ci yàlla la jóge moo tax benn borom xam-xam mas naa wax ne diine islam ginnaaw gëm gi topp rek moo ca tege adduna nag ginnaaw dikk gi pexe rek moo ca tege yóbbu bi dañ koy gëm di ko topp kenn suñ ko yokk ci li mu andi woon benn xaraf waaye adduna nag dañoo bëgg koy avancé moom bañ koo bàyyi comme ko saa yooyu yokk ci diine rek bi daa nga andi kon diine dañ koy bàyyi mën a ñum waaye diine nag adduna moom dañoo bëgg nga ciy yokk ndax am na lu ñu daan wax larmetu ñun su ko konko am ñu tuddoon ay machines yu bari yu tuddoon ay araak ay yeneen ak yeneen tey jii ñu ngi dem ba ci lëw yi daan bayee ay yeneen ba mujj léegi ñuy bayee ay tracteur loolu yaakaar nga leen yomb a jàngal kon adduna dañ koy avancé waaye diine dañ koy taxaw dafa dañ taxaw ci diine nag tax na Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom bi mu ñëwee li ëpp ci solo ci diine lañ fekk muy ab liggéeyam muy kitaabullah téere xam ci téere yàlla yàlla dogal na Sëñ Tuubaa nekk na ba jógee bi pour tegal loxo ko ne alxuraan nga yor leneen loo andi daan tegal ko teg ko foofu soo ko fa tegee keneen ku la ko gën a bëgg bu dikkee ba da ko jëlal loolu ku jeexal addunaam bépp ci muñ or muñ jamaa muñ xaalis muñ lépp lu tuddee ay gànjar muñ lépp lu tuddee ay mala muñ lépp lu ñuy moom ba tax na wa jaale yi kulliyati xayra ixtisaab suñu borom ëllëg duma xisaab duma xisaab lu tax mu wax ko balañ laa xisaab da ngay moom ku mënul kenn la xisaab moo tax monsieur bi la ba waxee ko sahaaba yi ne xaasibu nufuusakum qabla an tuxaasabu seet leen seen bopp
bañu leen a seet ëllëg kenn ku nekk daa tàmbali nag am naa téeméeri gëléem kii ne am naa juróom fukki nag Aboo Hurayra ne man muus mi doog laa moom mu leen muus mii mu yor ni mu ko yëkkatee gën leen a gaaw wax li mu am boo ëggee noonu leen di gën a gaaw wax li mu am moo suñu ko mos leen bëgg dërëm mos leen bëgg fas mos leen bëgg àll mos leen bëgg dara tax na nag mu jël li nga xam ne dogal ko nag moom islam du taxaw te mooy alquran am na waa ji baax ju nettali mu ne ñetti gone ñëw nañ di bëgg a siyaare ji Sëriñ Tuubaa fii ci Xurba keneen di bëgg yóbbu ne leen yéen mokkal ngeen alxuraan yor ngeen i kaamil ñu ne ko déedéet mu leen dëgg gis sëñ Sëriñ Tuubaa bu yorul alxuraan doo ko gis xale yi daal di am jom laxas dem jàngi noote ay at bind kaamil indi ne ko bàyyi diw wala seen diw dañoo bëggoon day nga yóbbu ci sëriñ bi ñu siyaare mu ne lu nga yor ñu ne ko ay kaamil mu ne ko nag kaay dem ma ànd ak yéen ndax ma mën a gis sëriñ bi dañ ko doon sàkku mu ne dangeen ko mën a gis tey nee na leen yóbbaale leen ma bëgg sëñ bi biñ jógee Xuru Mbàkke jëm Njaaréem dañ daan génn Xuru Mbàkke Sëñ Tuubaa fëgg na ñetti yoon bunt bi ne ana ñetti gone yore kaamil yi di ñëw ñu ne ko essayé ba ca yor bu tàng bi gone yi ak bi sëñ bi fëgg bunt bi ñoo tolloo sëñ daal de tëll daal de tifit kaamil daf ko ci dëndam noonu la ko daan def nee na bu ñu masaan jël ay kaamil dañ mel ne picc muy for aw fekk bu ko dee tifit ci yow daan teg ci dënd bi nooyu bu kawe ne la ana nga bàyyi koo li ma ci doon joxe misaal rek mooy kon alquran bi nga xam ne mooy leetar bi jóge ci sunu borom foofu la àggoon Sëriñ Tuubaa maam Mor Jaara borom saam moo Sëriñ Tuubaa ñu bokk ndey ak bàyyi ci zaahir ci baatin lépp waxe wala rek maanaam zaahir ñëw na ci sëriñ bi gane ko am fab diir sëriñ bi dalal ko ci am mbaar ci këru Njaaréem gi bi mu tolloo ci nit bi ne ko mbaa ngan gi neex na mu ne ko mbàkke ngan gi neex na lool mu ne ko nag da nga yëg ne kër gi mbaar mi doog laa fi moom nii boobu seen alxuraan ko moom kon kooku lu mu def ci alxuraan mi nga xam ne mooy ndaj moom bu nee lislaam mooy buut ba buut mooy garab boo koy dox am na foo xam ne reen boo xam ne boo ko daggee bi jëm suuf reen yi ci des yëpp danañ jàpp dootul jàppati Cheikh Saalihul Mbàkke nag radiyallahu anhu dañ ne fa shahidul xaali adlun nit lim te bëtam soxlaatul ñu naan ko naka la këram gu mas a am lam koy njëkk rëdd mooy jàkk ci daara yëpp ba mu jeex lam ci tey saa yu rëddee jàkk dana ko def ci anam goo xam ne kenn du fëgg ñu ubbi la kër bi nga julli dana fexe ba moom dana mën a dugg donc yëpp dañ mën a dugg loolu rek doy na sëkk ñu ne la ab yarkat la waaye nag ab yarkat la boo xam ne yaram bi daf ko bëgg a tër ci diine lislaam daana waxal boppam ne seen néeg yi ni mu jàkkaarloo ndox bi ñu nekkee fii de néeg boo seen fii de bu ñu yoroon ay télé portable kenn ku ne mën ngay téléphoné sa morom ne maa ngi seen nit sëñ Saliou ne li mu jubloon ci jàkkaarloo guddi yi daa bëgg kenn ku nekk di yar sa morom ndax féeg nit a gis yéen la ñuy def ci biir néegi du def di jublu loolu mooy sekkarat ñeenti néeg yi ca koñ ba ak yeneen ñeenti néeg yi ak ñaari kaas yi ci digg ba dañ ci mën a boros sa bët di seen ba ca cat la nee na yi léegi yéen a ngi séenante du nga def dañuy def kon kooku yaru na ba ca desit mooy daana def bu ko ñëwee am juróom-ñaari at mu téye la ba nga miin ko muy bu la ca daara ja tàmbali ànd ak yow sëñ Saliou doo xam ba xam mu fàttishi la doo xam ba xam mu raqib la lépp la bu ma saa la ñëw te ba koy jot bu toogee ci njowaan gi yoor ba lal kaalaam gi ba dagg mburu mi kenn ku nekk nag ku nuyu mu jaar ci sa sant te la nekk daal ëpp ñett di minutes ak nangam su ko defee jàpp la da jaar defi ko ndookaa jaar defi ko ci daara ju mën a dem du la ne noo sant bu noppee foo toll nga ne ko maa ngi barab sàngam maa ngi ci fàttali boo xam ne jàpp ndax 84 kooka léegi kilifa la ndax 84 doomi Cheikh bu jëm nekk ba léegi ni am ngay taal sëñ bi dafa ne foo toll mu ne ko chéri sëñ bi dafa xam da ngaa jàng min démb maanaam min charri la jàng da nga daan nag xarim xel ba day jàng min tey boo déggee mu jàng chéri kon kii laajte bay laaj mu ne ko foo toll mu ne ko chéri sëñ bi ne ko kon min nga jàng démb xam nga ne kooku mu ràqi weesu na ko di ko toog te loolu lépp ci téere bi yàlla rek la ko doon liggéey buñu masaana yeete fajar noonu boo nee asalaamaaleykum sëñ bi dina waaleykum salaam 4 heures du matin nga ne ko Mbàkke mën la kebe
da ngay dugg fekk gone yi leemu ci néeg bi ba fees dell ba ci ron lalam bi da ngay mujj sëñ bi lal bi mu toog ci ngay dugal torso bi di niib di génnee par benn di yóbbu sa daara ñu jàng noonu lay fanaane ak ñaari tànkam yëpp fanaane wér du am fu mu ko teg mu def set te loolu ñu ngi ko daan def yaakaar naa ko gone yëpp sëñ Saaliw bi defal li sëñ Tuubaa naan ansihim nu mu ko waxee abaahum ansihim bi abaahum kulla hiinin nañ ma fàtteloo ci samay taalibe seen i baay nañ ma wéttali ko ba fàtte seen i baay liñ xam ci aada boo defee sa saal ba mu rafet nga defal chambre à coucher ba mu rafet bu sa doom dikkee da koy dàq ne ko demal ca Wéra laay doomu sëñ Tuubaa di mag moo xam ne weesu na juróom-ñaar fukki at ay gone fanaan ci biir néeg ba amul fu mu tegu tànkam kookee dana fàttaloo ñooñee seen i ndey ak seen i baay kon doxin boobu nag ku am ko mel noonu te borom xam-xam yi dañ ne nit ki il faut que mu am ab royukaay al qudwa saaliha dana nekk nit koy gis te moo ci gën ku yiw koo xam ne lépp bi baax dajale ci moom soo ko amul na nekk xarit bu wér boo xam ne yow bëgg na la mbëggeel boo xam ne la seetaan ngay tàbbi ci ay sabab soo ko amul nay noonu bu wér boo xam ne du bëgg dara sa lu baax su ko defee nga nekk ci wetam di góorgóorlu boo ko amul nay xol bu wér boo xam ne loo dogg ci bëccëg ba da ngay xaar ba guddi nga waxtaan ci ak sam xel ba xam ne na ko nangoon leen loolu mu xaataba ko tomi waxtaan ak xol lu wér la am na ko wax waa di so jóge na fu sori ñëw ci Yonent bi saa sallam ne ko jiitu asaluka anil birr dama fee ñëw dina laaj benn laaj mooy lan mooy tubaab sallallahu alayhi wa sallam téye ko ab diir ne ko yaa waa di so jiitu tasalu anil birr yow waa di so yaa fi dikk di ma laaj lu baax mu ne ko waaw mu ne ko lu baax li nga xam ne mooy loo xam ne boo ca nekkee sa xol day seetlu buy sam xel day dal gëri lu bon mooy loo xam ne boo ca nekkee sa xol du sedd sam xel du dara doo ñeme ko la ca fekk loolu rek mooy li doon wax ci lépp yar moo ko saa yoo nekkee ca daara ja ñu ne sëñ Ba wax soppi woon aw toogin si mi daara ñëw am ñuy daw jaar fu nekk ci biir daara ji waaye jàngalekat alxuraan yi daan jàng woon xanaa day nga toog ci banc sëñ bi ñëw tolloog yow ci oto bi nga ne raas wàcc su jàllee ci biir kër gi nga yéegaat loolu rek ngay soppi sa toogaay kon tarbiya Cheikh Saliou Mbacké boole na di jàng alxuraan te waxoon na wax mas damaa wax man mii ne sëriñ bi day mbiram li muy rëy rëy ci ñeent la ko tabax alxuraan ñàkk jëf xasida xam-xamu diine daal di alxuraan nag naa ci andi misaal daal di sëriñ bi mu nekkee njaareem ay mag ñoo xam ne weesu leen woon nañ seen bopp am jàng ndax man ko day ba am fanweeri at nekk ci këram njaareem bi di lijjanti ay mbir muy lijjantiku jàpp nga ne weesu noonu jàng ma ne ko am na sëñ bi daa xëy xëy woo fanweeri mag yooyu ak lu toog kenn ku nekk mu jox la ab kaamil nga téye ci sa loxo ak suukar ak warga ak jiwu ak lamet ne leen dem leen ca tool ya bàyyi te balaa kenn na dem na jàng ñaar gis nga alxuraan xammee wute ki wàccoon ak ki mii nag ki fekk jég ñëpp la ko boole daal ne nag sëñ Tuubaa nag bu ma saan a wax ñooy déglu lam njëkk a wax la ñuy njëkk a def teg ke lam ci def mënul njëkk yi noonu lañ mel mënul njëkk yi li sëñ bi daan wax dawuñu ko foyee dañuy déglu lam ci njëkk a wax lépp la ñuy def waaye nag li mu njëkk a wax la ñuy jiital ci li mu mujj wax daal di ne bañ fa gontee dem ca tool yi bañ àggee jëpp bay bëgg a sol la njëkk a def mooy jukki ñaar fukki is bi alxuraan tàmbali di jàng marax am na ñoo xam ne jaar nañ ci daara ba miin alxuraan biñ daataan dëgg wàccee nañ seen ñaar fukki is am na ñoo xam ne yëpp jaar nañ ci daara waaye seenu njàng gaawul nekk nañ ci ñaar fukki is bi ba fajar jot ñu door a yegg am na ci ñoo xam ne nag it yéeg a boole nañu def seen ñaar fukki is bi nekk nañ ci ba ñuy woote tool faj wala xëy tool te xaaliluñ nañ def ko ay permis yàlla yóbbaale ko ca tool yi naka ñu wàcc dakk garab bu sedd àggale ko ñaar fukki is bi daal di ko defaat seen i poos wàcc si ñëwaat jukkiwaat yeneen ñaar fukk fanaan la waat bu ëllëgee di faat yenn waat daal di nawate ko boo xam ne ko ci ñooñu bëccëg ba bépp ab liggéey waaye guddi ga gépp am jàng daal di waaye nag sa law ci barke Sëriñ Tuubaa ba naa ko daraan jeex ñun ñëpp bokk lañu ko ka wàccoo nag ka miinoo nag te rek am na yéen a gën a xam ne mun ta weesu 6 mois bu bare ba bare diggante ba ngay róoje ba ngay noppi ca toole juróom benn weer bu fekkee dina jëlee ci alxuraan bind par ñaar fukki isib ki ko jël bind di borom fanweeri at kooku dañ ko dimbali waaye bu ñu dimbali mooy kan ku tàmbali kii yeggale mooy kan ki tàmbali
nee na Sëñ Saaliw nee na kon boo gisee nag moom muy sonn ci alxuraan loolee ko Sëriñ Tuubaa defoon def ko muy cëslaayam di tàmbali ci ab yaram nee na war ko def loolu daal di ba des mooy xam-xamu diine yaakaar naa ko nekk daal bu ñu nee sas bi rek da nga xam lan mooy sas bi juróom-ñeenti téere yooyu ngeen di lim te tasawur Sudaan bokk ca tasawur Sixaar Jawharu Nafiis Munawwir Sudur Maxaaliqu Niiraan ak yem bokkal ba muy juróom-ñetti téere ma nga mujj ci Saadatu Tullaab nee na murit boo seen daf ko war a mën Sëñ Saaliw ko wax man mii la ko wax nee na murit boo seen muy def dafa war a mën téere bi leen kay bu bëggee yokk xam-xamam yokk ko bu ko bëggul yem ca waaye sasu murit te loolu wér la Sëñ Tuubaa nee na digal naa képp ku aju ci man di góor di jigéen mu sàkku ji xam-xam yi nga xam ne mooy tax mu xam ay farata ak sunna daal ne maa war lu bind gi Sëñ Tuubaa waxoon na war lu bind gi bind la ñun nag noo war lu jàng moo sëñ boo mosaan ñëw la nga jox ba noppi ànd ceeg yow bis boo jeexalee nag daal ne amoon na benn maktab boo xam ne ci daara joo mosaan a dugg bis bu sax kii jeexee da ngay jàll rek ñu jox la beneen téere risaala ak yeneen gis yëpp daana waxit ne lii de mooy ci xam-xam boo xam ne benn la ñaari wax nekku ci muy téere Sëñ Tuubaa soo ko jeexalee su la neexee nga dem yaatu lu ci yeneen téere yi waaye nee na loo ko wax ma des na ko wetti loolu daana ko xeebeem loo ñun daal jàng loo kon nee na nag xam-xam yooyu nga xam ne mooy xam say farata te xam ba jeex kat xam say farata di gën a wóor ndax bu nee xam-xam rek day mel ne mooy am tak la ca pharmacie ba la ñuy rëy rëy sa bopp yi metti kenn jënd loo la ab pikiir sa yoon nekkul ci yeneen garab ya la la ci itteel mooy lay fekk bopp bi metti ak taalibe bi li ko gën a itteel mooy ginnaaw boo xamee ne yàlla buur la mooy mu xam nu koy jaamoo su ko mënee ba noppi nag Sëñ Saaliw bu neexee nga yaatal sa xam-xam amul am yemukaay moo tax ñu ne bari na ku ñu tuddee borom xam-xam te fii ne boo ko laajee farata julli du ko xam soo ko laajee farata jàpp du ko xam li ko waral mooy wa illaa bu koy xamee noonu dañ koy xam ci anam yoo xam ne day lim yennee ba yennee surtout nag ixaata ko dinaan wuduuna furuuduhu tamaaniya fii qawli haada cheikh la tumaaniya nga xam ne ni mu lay jàngale da lay yàq na nga xam ne farata jàpp kat juróom-ñett la fii di wax sëriñ bii da ko werante moom nga xam ne kon xëy na li ñu tuddee werante nga xam da ngay jàng benn nag xadis boo ko moo ko wax Sëñ Tuubaa teel a ca yar ay talib yow daal di sëriñ bi wax lii la daal di mat joxal ne la nee nañ juróom-ñaar lakin ma dakara al axdariyu aati bihi li yaxfada as-sabiyu li Cheikh al Axdar andi laa andi moo tax muy juróom-ñaar fële nag maa ngi toog ci imaam wax moo tax muy juróom-ñett kon loolu lépp dana andi kii li mu andi barke na ci moom yedd la ne la bu ko fonto sa morom demaat ci kee andi li mu andi nee na du sa morom kon loolu moo tax ay taalib yëpp doon fekk mukk ñuy xëccoo ay masaa'il yoo xam ne nii la war naa la ci mucc kon loolu moo tax Sëñ Saaliw newoon na nit ki il faut mu xam boromam ci anam boo xam ne bu ci xamee boromam dana ko mën a jaamu ndax buñ duggee ci jàkk ji moom li ñu soxla rek mooy xam farata ya te mën ko joxe nañ ko santaane rafet aw jàng yi loolu mooy suñu borom soo fi génnee nag mënoon na nekk handasa mi'maari ya nga xam ne architecture ngay def kooku beneen mbir la boo xam ne al xayatu ijtimaai yu social bi lekkoon loolu itteelu ñëpp moo tax mu ne kon bokk na ci ay yim gis loolu moom Cheikh Saliou Mbacké mooy jàngale ci diine ba ca des nee na mooy xasida mos naa ñëw nekk jàppandal keroog suñu am sa seet daal la ko fekk ne ko fekk muy njëlbeenu nawet mu ne ko mbaa ñu ngi fii naafil la mu ne ko waaw mu ne ko fii naafil mu ne ko diw maanaam diw sànga ma fii naafil mu ne ko mbaa ñu ngi fi jàng xasida mu ne ko ah naafil day def ñaare buñ tolloo ci jàng xasida day taw sëñ bi ne ko buñ ko fi naree ñàkk a jàng dañ ubbi sama néeg bopp bii di ko fi jàng daal ne sëriñ bi nee na fu ñuy jàngee xasida tamit tam sell tey dëkk soo ko mënee gannaaw di dem fa nga yem ba déggatoo kàddu kooka seytaane ñu ngi laa jege yow moom sa bopp nga xam ne yaa ngi dégg di dem ba yaa ngi dégg ko nga tax fa nga taxaw ne seytaane ñu ngi fa jege farol la aynu li si waaye mu dundal suñ fa ko wax boppam nee na kon ne noonu nga xam ne nag noonu la nga xam ne kaaraange bari na ku jàng fi xasida te yëgul ne foofu volontaire nekk ci àdduna ci biir Sénégal ma koy aar te loolu lu yow ma jàngale la yonent bi sallam am na benn xadis bu ñu koy waxal ñu ne suñu borom dana mere waa suuf ba nar a rësal asamaan ci seen kaw benn boole ne bismillahi rahmani rahim rek mu jéggale ñoom ñëpp kon nekk te bari na ab taalibe bu nekk ca xel ko di jàng xasida te yëgul ne moom soldat yi ca barab sàngam ak militaire yi ñuy yóbbu barab sàngam moo leen ëpp njëriñ ci réew ndax bu ñu koy jàng moom xasida moomu seytaane ñi mu fa ñëw
te liy boole nit ñi ñuy xeexu ko ko lépp seytaane la loolu lu yow ba dégg la moo tax ma ne woon kon am na lu bari bari suñu dox ci xasida temps boo xam ne 35 minutes la dara xaju fa bi ma ci mujjee nag tam itteel mooy nun ñu koy jàng nun jàng rek moo ñu ci wax ni nga xamee ne liir bi namp weenu yaayam namp rek ko ci wax Sëñ Tuubaa nee na bi ma la tëj xasida yi mel na ne ku doon ruuj ba bay ba góob ba jaar ba soog ba boj ba soog ba wal ba togg ba lekk jigéen wér ji bi mu lekkee jaboot ji bi mu lekkee ba suur ween wi amul meew mu koy jox nend bi boo ko def fu liy jóge du ko xam Sëñ Tuubaa nee na bu taalibe bi boo ko def fu xasida yi jóge du ko xam noppi naa ci xasida yi muy jëriñ taalibe bi ni nga xamee ne borom jaag bi mu noppee ba jox ko soxnaam ni muy jëriñe lii te loolu yaa ko dégg borom xam-xam yépp nee na xol bu ñuy daggi ci sikkar daa mel ne weñ bu ñuy xacc am liim xol buñ bëgg a daggi ci lu dul sikkar daa mel ne weñ bu xumaat buñ bëgg a defare ab saabu am njàmpe nee na néew ma du set waaye dana ko yàq sikkar nag Sëñ Tuubaa andi ci biir ni mu composé xasida ak kenn a ngi ci salaatu ala nabi nga ci tuub say bakkaar nga ci ñaan sa moroom jullit ngi ci toroxloo ngi ci lépp luñ soxla woon rek daf koo andi ci biir xasida yi mu fees ko dell yow taalibe bi jàng ak foo toog di jàng rek yaa ngi mel ne daal kii jëfandikoo garabu pharmacie traki bi mooy nan la nii la tudd nii la tëddee du ko jar bi nga naanee aspirine bi rek dana dem ba fi ñu ko yewal mu dem faj la fay def te doo yëg ko war noonu la xasida mel kon moo tax di ko jàng dana tax nga set dana tax nga sell dana tax nga jaar ci yoonu njub dana tax nga mën a doyal yu bari xasida moomu nag Cheikh Saliou Mbacké ne loolu moo tax mu jëmbat ko ci daara kon wax naa ni tax mu jëmbat fi alxuraan ba fu waay nekk tey ku ko mas a jox ab kaamil nag nee na la Sëñ Tuubaa daana sas ay kaangam ñaar fukki isib sas naa la ñaar fukki isib nga xam ne am na jamono yi xaw ma léegi de waaye daara yi buñ masaan a xëy balaa jot so lañ fi jàng ci ay kaamil kenn du xam nu mu toll ndax ku mokkal rek sëriñ bi nee na la ñaar fukki isib yi mi ngi sa ndox am na ñoo xam ne sax dañ daan dem buñ masaan a jàngale ba noppi dañuy am garab boo xam ne bu ñu fa demee tari fukk suñ dee si waatee tari fukk mu jeex chaque jour bis bu set loolu ku ko fi mas a def pour Sëriñ Tuubaa ci yoon wi yaakaar naa ne neex na kon andi naa la alxuraan ak xasida bi des mooy ak xam-xamu diine ñàkk jox sëñ Basiiru Mbàkke moo nekk ne bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ci yoonu rek bëgg koo def bawal yi xamuñu lu dul loxo yu nooy nekk ak carte yi ak bëri nga xam ne loolu amu ci lenn luy jax tax am réew dem tam sëriñ bi bokk nag ci méthode yi mu jël pour defar nit mooy muy génne ñàkk jëm da nga ko sol tax na kon mu toj fi ay barab yu du jeex ndax boo xoolee fi ne réew mi fii gën a mën a bay ndax leen ko ñenn la ba cëppeelu ji Jolof daal kàddu ba loolu foofu fépp lañ ci daan bay temps colonial moo yoroon réew mi ci wàllu li soxla ko lépp te ñu ko daan bay du ñu ñenn ñu dul ñu laxasaay woon gëm Sëñ Tuubaa di ko topp ñoo ko doon def ba bisu tey bii sama borom gabal li yu bari ci biir Sénégal muy mbay moo xam ne day yaatu lool kaamil boo xam ne mbind ma day rafet lool yar boo xam ne day landi lool yar ba ca biir mooy ba ca biti loolu Sëñ Tuubaa ko yàlla defal Cheikh Saliou Mbacké mos nañ cee waxtaan ci néeg boobu nga xam ne boo sa juróom-benn koñ bi mën nga cee teg mu sëñ ak jënkaan fay kenn wax nañ ba sëñ bi daanoon ba 10 minutes di jooy ba mu ne laqante ni yaa maliki alfaata ba mu ne toog na li ba fukki minutes mu daan ne boobu turaqee xis baka foofu faafa daa demee sala sëñ bi de gis nga li mu wax foofu nee na suñu borom dañ kon ne day mel ne murid bu nekk war nay jàng ngir bokk ci xis baka foofu faafa suñu borom nee na wax na ma baat ya sana ma ko moom sëñ Tuubaa te nee na koy ci sa kuréel laa yéegale ñu mokk la ko daal di si sa nee na loolu moom rek nee na jar na ko mu jëm jàngale ji jar na ko mu ay doog yi jàng ci kuréel te loolu bi sëñ Tuubaa waxee jël laaj mbind yëpp ci Sénégal ay murid ko bind yi rafet bu dee kaamiloo bu dee xasida ñëpp waxuñu sax ci na xasida bopp mais xasida yeneen ci des yëpp boo ko laajee rek tànn sëñ Tuubaa ko bi alxuraan bi mokk ñu ànd ak i boole c'est ça daal lu bëgg la mas ñu toog yàgg mu ne ma dégg naa ko ma ne boole ma ne ko daanaa ko jàngaale mu ne ma sëriñ bi nee na bu alxuraan dee tool bee sëñ Tuubaa ko wax boole yee ñag bi koy teeroo dugal na sama bii
alxuraan bi moo ko jox da ngay toog fee di ko bind ni ngay bindee leetar rus nga cee xool benn baat soo koy tari si Ramadan rus nga koo jàngi wax di ko tàmm da ngay dem rek dox ba yàgg rek ñu ndax naa fi rëcc na nga ñu wax bismillah nañ naa fi loolu ci këram ko koy fekk kon nag loolu ku la ko bàyyee mu dañuy wax ne wali yu laa yan'azilul wali bi mawtihi nit ku baax bu jógee lu folli ko mbaa xam nga day landi di continuer am na yéen sax ci lay gën a jekkoo mbir yi ndax li ko daan tab jéem fii di ko yàqal ci ay xalaat yëpp day dem mel na moom rek ak yéen kon war nañoo rus ci suñu bët yi war a jox suñu nopp war a bañ ci suñu loxo war a daw ci suñu tànk yi nekk ci loxo dina lu éey taali bu nekk war ngaa waxtaan ci ñu la éey loolu nag buñ ko tàmbalee noonu ci suñu bopp defe naa ne sëñ Saliou ku ko xam ak xelam ma bu defaree ay nit ñoo xam ne nee nañ biñ ko seetee biñ ko tax déedéet man na fukki junni nit ci bi mu làqoo yoo xam ne ñu ngi ci nizaam bi ñu ngi dox te eggagul kooku xamoon nañ dana fi jógee waaye bëggu na bu fi jógee dana fi bàyyi Sénégal jiwu waxam sélectionné na ko suñ ko bayee ci tool boo xam ne nii ruuj ga rafet te bañ koy bay motoon ñëpp batam képp dana lay wax Sénégal sax dafa lañ cee rapporté loolu moo doon jublukaayam ci yàlla. bu ñu defaree nag ñun bañ a defar noonu wala laa ñu nekk ci yoonu defaru bëgg a defar la fi nekkoon mi ngi fa rek man ñi dañ naa def nag boo nee Sëñ Tuubaa jox naa sama kat naa kalaat ne dugal xas mooy da nga jóg tëdd sa tànk ñetti yoon waat ne liggéey bu dëgg ko am ci daal ji lañu fi jóg loolu moo taxoon ñu daan ko am tey jii bu fi sëriñ bi làqoo ci suñuy bët ñu ne lim fi bàyyi ci ay doomam nañ leen càmbar jenn doomi sëñ sa leen xamul miir Europe rek question bu gàtt kon ci tëppeeru Europe rek te kenn di gungewu ko xamul dara Europe fii lañu léppee xamuñu dul fii ba ca desit mooy kan ngeen ci dégg muy fëgg ay bureau wala laa muy téléphone ci ay jaay Skype kan la kon ñoom fa seen way jur wa jaar sëñ Saliou ku kéemaane la defar na fi mu jëm defar fi mu bàyyi loolu moo waral kon doomam bu nee saa baay ñu ne ko sa baay bu nee saa sëriñ ñu ne ko sa sëriñ loolu ku ko am nag te sëñ Saliou nee na yoonu murid avant muy tudd yoonu murid tariqa muridiyya tariqa tataamu la ko sëñ Tuubaa njëkk a tuddee yoonu toppante sëñ Tuubaa tuddee na yoonu murid yoonu toppante ak diir bu yàgg loolu ko tuddee yoonu murid mas nañu wax ci njàpp nga 86 ci wax bu ma saa wax nii ma toogee ak yéen la daan toogee daa di ne sallaahu yoon wii day yéene ma ci yàq waaye ñëw bokk Sëñ Tuubaa yëguñu ko daal ne yéen ñii fi toog ñëpp léegi ku ma ci xamul la nekk ci yow ba xam nañ sa taatu gaal doo yóbbu leen fi daal ba ngeen def ci waxtaan woowee nag ci la waxee woon wax ji may bëgg a wax dane daara fokk am ku jiitu ñu des topp ca daal ne sa law nay jóge ca saawa ak xar yi sax ne bii ñëw bu ngeen leen seetloo dana am xar mu jiitu wala na mu jiitu nee na ko njiit daa mënut a ñàkk daal waaye nag njiit maa ngi leen ko misaal ci saxaar ak boppam saxaar day li wago yooyu gudd ak la ñuy seet ak la ñuy seet bopp ba ko ciy yóbbu moo tënk mooy nit bat mooy tànn jiir mooy ñiir kukk mooy saxaar njiitu bopp lu waaye mu buub mu koy xëpp waaye nee na fa wago yooyu yenn ji day bopp baa ko fi yóbbu daal di ko da ngeen nangoo toppante ne bopp yi ne kii defaru yi te njiit yi nangoo jiitoo ne bopp yi mooy daal lu muy dégg da ko tax gumbalu xam ne sëñ bi rek ko ñor loolu daal ñu ko digal ñu bari waa daal ji li may wax nii am nañu ñu ko fekkee da nga xam ne am na ñu fekkoon jotaay bi sax xëy na mën nga dem ba dégg wax ci kon toppante kooku nga xam ne waa tudde na yoonu rek yoonu toppante ba yàgg mu nga ko tudde yoonu na mel Sëriñ Saliou ñëw misaal no njiit ak ña koy topp nañuy mel kon loolu war naa tax waxuma sax ñun waa daara ji ci biir daara waaye buñ demoon Dakar tey man ma gis koo xam ne moo ma mag ma ne ko sëñ bi yow yaa ngi woon ci daara jee ma ne waaw kooku rek kenn sama sëriñ danaay faral di wax naan su ma yoree dara di ko bëgg a jox sëriñ bu ma la jeg ndongal daara ñëw ci dara si sëriñ su ma magee benn fan rek addi yàlla doo ko yóbbu ci beneen sëriñ la ko waral mooy soo xamee ñooñu lañ def ca daara ja ak lañ ko wiyaale ñu yaakaar naa ko yëpp rek jàpp nal binoo 4 litres nga def ci ndox ba mu fees wut xomb tuñ mi ba mu dëgër ngir rek bëgg koo naan te boo sàgganee kat gars yi dina la doxe gannaaw yootaan ko
ba mu ubbi ko ñu naan ko ndax ñàkkul ndox maa ngi wax sëñ ndox la dara rek bu yokku njurul ji danañ fi lekk ceeb boo xam ne beneen kër bu ko lekkoon bala jaa ak ñetti fan ñoom ñëpp dañuy opéré boo ko tibb da ngay dégg naan kii ci ndab te biir muus ci am lépp nit te ay tool lañ ci lekk kon loolu lépp li nga ciy dégg rek mooy am nañu fi jaaram ñoo xam ne lañ dajoon yéen macha allah dañu leen ko te li ñuy séddale leen sëñ boobu xamee woon jaay ak joor taw la ku fekkul tàng ba te liggéey ci seen bi def na la fay ci seen bi nga yemale ka tàngale woon kon loolu li ñu war a dégg rek mooy dellu si waat ci njub alxuraan bi ñu ko doyadalee ci daara yi sëñ Saliou ku ko fi doyadal ba mokkaloo ko sa bopp waay yàlla dogal na ñun ñii wëndeeru fu ne foo fi dem ñett nit dafa ñu ne foo ñëw ci daara ji ñu ne ah yow suñu climat jàpp nañ ne ku jógee ci kër sëñ Saliou loo ko laaj ci masala fiqh yéen la ko tontu kon nag te daana wax ci Saliou nee na sa law ñi ngeen gis ñu jógee ci daara yi nii ci yeneen daara yi ñëw sama daara ji di jàngale alxuraan bu leen defee ne mukk yéen a leen daal di liggéey xakim la woon nee nañ seen daara yi jàng ci yeneen daara ñëw sama daara ji bu leen yaakaar ne yéen ñi newoon ci sama daara ji yéen leen dàq liggéey foofu nee na fu waaye di jàng dañ ko liggéey moo tax bu ñëwee ci seen daara yi doon jàng andi seen kaamil bu dikkee dañu mën a continuer ànd ak yéen liggéey daal di sa laaw mën mii ak seen Abdullah ak seen Sohayb ak seen Abdou Qadir daara dañ doon jàngee luñ fa masaana bay noo ko bu sànni ci seen boy nee na itam da doon yëg ne sëñ Tuubaa ko daan santaan ndax ginnaaw bi sëñ bi jógee kenn def dootu leen ko kon daara ji laa nekkoon dama mën a liggéey sëñ Saliou xeet na loolu tax koo jub ñeent yi mu teg muy ay jumtukaay yi muy yare muy dem ca tool dem ca téere ba jàngi alxuraan dem ca téere ba jàngi xam-xam dem ca téere ba jàngi xasida koroog sa morom moom ko ko raw wa aaxiru da'waanaa assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waaw damay sonn bi kon maa ngi dégluwaat rek muy wax ju itteel la ndax li kulli maqaamin maqaal wax ju nekk dafay am barab bindu ma dara du may ñëw nga xam ne xëy na ak conférencier day bind waaye lii su ma ko mënut a tar rek kon naqareem xel laa li ma wax yéen su ma ko xamul ci naqareem xel ci man lay ma nekk maa ngi woon ak yéen léegi ci ni mu fonkoon alxuraan waaye ne la fonke woon doomu aadama ndax salaa salaam tax makaarimul axlaaq yi ñuy wax yëpp dara jiitu ci fonk doomu aadama defe naa fonk doomu aadama mënut a weesu nga am sa perte yëpp sëñ Saliou mucc ci muy saw sab lal mucc ci muy def leneen moom nag moom mu ñëw moom res ko ñurul gii mas nañoo bàyyi ba 2 heures du matin bu yor lampe torche bi man nañu yeeku nañ la fa tëdd ëpp nañ téeméeri nit sëñ Saliou bu saa ñëw ci daara ji li ko daan xamee mooy soo demee ci lal yi kenn du fa ne ñëpp fu tëram dañuy fanaan loolu rek nit ñi mu daan jàngale maa ko fajar li nga xam si bi ñëw rek mooy kenn defe nit néegi bay ma wuti kër sëñ bi kees bu njëkk nga ak famille fanaan mu ne nañ yeegoo te gone yi ëpp nañ téeméer ñëpp ne la sim ci ëpp boobu maa ngi doon def daal daal di tifit daal di cëq ndax mbakkal kenn yëkkat na tegal ba ko soq ma tegaat ma ne ko ma taxaw ma ne ko da ngay sëgg ci nopp bi yee ko téeméer bi mu taxaw yor torsu nga daan diw ba mu ne ñor képp nga gunge ko ba ci biir néegu nga andi keneen la mi 2 heures de temps def nañ ko ci rek fonk ko doomu aadama kon ñun yaakaar naa buñ jooyloo kenn dafa am na xadis bi nag inna laa yarhamu l-ibaada ruhamaa yàlla dana yërëm ku yërëm xadis bi li ko waral mooy dafa am soxna soo xam ne dafa amoon doomam ju ndaw doom ji di génn àdduna yonent bi teg ko ci penkam penk mooy booy bind fi ngay teg sa àlluwa xale bi ni mu sukkuraate yonent bi sax jooy ba rangoon gi toog Aysa na ko usfur min asaabil janna ah kii di piccum àjjana mu ne ko waaye nag inna Allaaha yarhamu l-ibaada ruhamaa yàlla dana yërëm ku yërëm comme Cheikh Saliou Mbacké ni ñu gis-gisoon muy borom yërmande ci lépp ba ci ki muy yar ci moom rek lañ ko mos a gis te borom xam-xam dañ ne nitu yàlla li ñu ko daan xamee mooy bu mosaan jaamu yàlla dëgg ba saf yàlla day dem ci àll bi ci doj yi ak montagne yu sori su fa fekkee yi daan daw nit buñ ko ñemee nitu yàlla dëgg la lépp kéwén nga xam ne ba la ñu baax boo demee ba mën a toogandoo ak lëg ci ker mën a toogandoo kiwél ci ker te doon daw rek am nga cër bu yàlla
waaye ñu ne léegi nag bu fekkee ne lépp amatul kéwél amatul àll amatul lu ñu xam ne nitu yàlla ñu ne ko rek bu la ko ne ñemee rek bëgg la ñuuxu la rek nitu yàlla ko loolu la gën a lu la gën a ñuuxu nag sa cër ci yàlla loolu la gën a rëy comme bi doon Cheikh Sall Mbacke li am ci yàlla kan moo ko mën a xam ci loolu ci koo xam ne su borom tàggatal na ko gone yi ba adduna bépp daanaka ay gone mas nañoo toog mu ne tirim boole bi tirim ñu ne ndax ñëpp ñëw na ñu ne waaw bi mu ne nii daal ne ana Ahmad Gaye gënoon a tuuti ci gone yi ma nga woon te ngir di ca ngooñ ma biñ ko indee muy gone su tuuti moom képp ko manqué ci daal loolu du baax itti la ginnaaw gone gi bi mujj andi boo dikkee tubaab danaa la ana diw moom la njëkk laaj comme dajal na la sa bàyyi nuyu na la ñëw na ko bëgg dem sëñ bi loolu kan moo mën a am boobu mémoire ñëw ci daara ja nuyoo na bàyyi ajjuma paas na ko yéen sa bàyyi ñëw na ba nee na nangam ak nangam te nga ko wax ñetti téeméer sa juróom-ñaar fukk ak ñett nga xam ne boo ku amoon ñetti téeméeri surga yu leen xëyal kenn ku sax da nga dajeeg ni bataay ko loolu gën ma sant bu dikkee toog ku nuyu Jóob Njaay di ci jaxase benn kenn ku nekk la ko wax yenn saa yi dinañ werante ñu ba dana sala moo fiy gëj sama yoon weer yaa ngi ko doon dara sànq loolu li feeg sëriñ sànq koy def ndax kat ab sëriñ ak ab taalibe leen rek la bi nga taxee nag ko jébbal naa sama adduna ak alaxira na nga xam ne loo ma sant ma def ko loo ma tere bàyyi yaakaar naa ko ki ngay déglu ndigal bu la santee war ngaa def waaye mooy war laa sant soo teree war ngaa bàyyi waaye moom war laa tere ñaar yooyu ci la ak murid di ko posé woo mun ta taxaw ci leneen dul yooyu yaa moo tax Sëriñ Saliou li ko suñu borom defal foofu ci njàng alxuraan bu kenn mosaan a bind kaa bi yëpp ko dafa téye Tuubaa ñetti weer yoo xam ne moom fii sëñ bi ne lay ne oto bi bu tàkkoon sëriñ ba nga gën a yaakaar wuti oto ba ngoone sa wuti oto ba ngoone say dugg danaa la saa yu oto bi tàkk yi duggal noonu la koy waxee ci pour leer nañ ni sama oto bopp bi saa yoo séen yi may dem dañu dugg nga xam ne yow boo xam fu mu jëm da nga am boobu cër ci moom defe naa ñi daan wax sànq wax dañoo daan jaay ay tissus marché Ocass commencé na andi ab kaamil marché riche booba yaakaar naa ne commerçant sa daan ko soxla suñu daan ci jëndal ñetti marché ñetti lingo ñetti tergaal bu ci nekk ñu yor muy juróom-ñeenti boobu ñu def ko ci gaal bi tegal la ne la lii mooy man ki ñu mën a xool boole ko nag xeej jàll la nga xam ne yow kenn dootul mën a teeg wax lu ko jox ci yow lu dul jàpp taxoon na it ba léegi di góorgóorlu ci alxuraan ba da ngaa gis kuy tëddal lu ba yàgg mu xëy def asmaa ci ginnaaw kër xëy na fes kenn du gisati muy jàng alxuraan bu dégg ba teg ba xëy bindu kaamil sëriñ loolee ña ko doon def duñ seeni bàyyi seen mag dong la bàyyi xajagu fi ndax bàyyi diggante ak doom dañuy génn ak génération waaye loo xam ne diggante 50 ans la ba te kii amee fanweer ak kii am na ci ñaar fukk bi ci kii amee juróom fukk kii am na ci fanweer demul ni ko doon la yàggagul ba desi ko fàtte tey soriwul ba di ko surtout la daan am féeg ña nga ca la daan am di am loolu sëñ Saliou daana ko taxawee ba taxaw na gone yu bëree bëri di mokkal alxuraan te it ñu dul waa daara ji sax ku ko yàlla di def kat yii toog ci sëñ Saliou day fàtte ay base sëñ Abdoulaye Mbacke radiyallahu anhu li mbind mu rafet daanaka ci ñu ko fi gën a favori si ci la bokk ndax daanaka ku jógee gasaan gii ci seen kanam gannaaw daan tey gërëm ñetti weer yoo xam ne lay binduloo waaye diggante ñetti weer yooyu yaa ci raw ab buur doo yàq doo yaxaas te foto li nga ko gën ko naka noonu njàngum xam-xam mi sëñ Saliou waxoon naa la léegi ne la boo ko leen sangam jeex na mën a kon tekkee rek ba ci des di la nax naxam ba nga xëy jàng xalil soo nekk ma la sa la liggéey sëriñ bi de moom day moo ñor ma bëgg ko ci jàppale nga ko nekk fa ci fa nga doon jàng alxuraan ni nga ko jàngale nga fa nekk ab jàngale xam nga xam mujjoon na daawul dikkaani sëñ bi daawul dikkaani dara lépp ci biir daara ji la ko fi la ko ganaar gi toj fi la ko demee loolu la sama borom defoo loolu itam ko may mooy danaan ànd ak yow bi jàng xam-xam mas naa ñëw fii ci daara jur ji toog ci njawaan gi ba yàgg am ko ñëw mu ne ko yow téere boo jàng mu ne ko alfi yeetu lu maari sëñ bi la ko fajtal mu ne ko baabu inna sëñ bi la ko foog innee doone am na waa ji waxtu yem ca xam yi nga des si sa tàmbalee fa ca inna di taari ko kat ñetti téeméeri bay tekki ne ba nga koy jàng mbaakal la ko mujj a gis kon kooku boo ko jógee yaakaar ne bi dana ñor kookee fa la jógee yaakaar naa bii bu déggoon kalaamunaa lafzun mubiinun kastaqim la ko fa tàmbalee ba ci subhaana rabbika ak rëdd baaraam la yem li ko waral mooy gis na sëñ bi mënal ko ca ba muy tàmbalee jàng am juróom-ñaar fukki at fàttiwu ko te def ñetti téeméer bay te ne mën naa àgg junni bi fi mu toog loolu kay
xanaa encouragement sawar loo nit ki soññ ko mën naa weesu lool mun ko weesu kazalik noonu daan doxee ak donga yi nga xam ne sax soo mosaan dem sëñ bi te alxuraan sax boo ko wax moom dan la tàmbalee barab sàngam nga tàmbalee man taxaw doy dem barab sàngam nga xam ne da ngay toog yow sëñ daara bi mokk alxuraan da ngay taree ba daal di def robo lépp lu ngay def daal lépp alxuraan la koy indi yaa koy def nga xam ne da nga rus boobu rek sëñ bi ter loolu benn aaya bi te caxasi baa nga ko ñàkk a indi rek toroxaa nga gàcce la ci yow kon loolu ma ngi daan këdd seen banque yéen li muy wut danaa ko fi am mbaama dee bu ñu ko jaaralee noonu ci daara ju mën doon ci daara sëriñ daañu ko am waaye nag dogu ak pas-pas mooy ndeyu lépp te kat si sa daan wax naan sallaahu day li war sëriñ bi rek moo war taalibe bi mooy ànd jaamu yàlla ànd jub daal di waaye nag seetaane ñëw ci taalibe bi naan ko yow ab donga dong ko yow sa yoon nekkul ci alxuraan sa yoon nekkul ci njub yow ab donga rek xaaral boo ko mën di sëriñ neen loolee seetaane ko def te loolu am yooyu jombale sa bopp ak yoonul boole sa bopp te loola di jëfi yiw ku koy def ak foo koy mën a defee ak ku la ci mën a jàppale sëñ seen yoonu la fexu see baax sëñ Tuubaa nag am na lu mu ci waxoon nee na yoonu murid du dara diggante sëñ bektaal bi lu dul ñaar ñu jëm ci dëkk kenn ki xam dëkk ba ko jël sa xamu ki xam dëkk bi moo war a jox ndigal ki xamul dëkk bi masalan ki jóge xel Tuubaa jëm xel ko te mos a dem xel ko yaa gën a xam ba ñu jur mën a defee xel ko nga ne ba nañ def des na de fii du xel ko ñu agsiwaat ci dëkk mbàkki yii mu ne ndax fee xel ko nga ne ko déedéet des na de nañ waaxu ak buñu xel ko mu dem ba yàgg mu tombee dëkk bi jëkk ci xel ko nga ne ko fii def xel ko waaye des nañ dem Daaru Salaam nañ dem aggu soññi googu waa ji di soññi ki mu àndal nee na mooy soññ bi sëriñ bi di soññi taalibe bi mu àndal dem ci yàlla waaye nee na àjjana kenn du bot kenn di fa yóbbu sëñ Saliou dugul di sama bopp sama loxo soññi na ci topp yàlla soññi na ci ragal yàlla soññi na ci dëddu àdduna soññi na ci góorgóorlu képp la ak sëriñ man boo ëllëgatee foofu àgg nga àgg fa ñi nga xam ne waaj naa la dañu waaxu buñ toog ba mujj ngeen àgg xel ko nee na àjjana yi noonu rek la ak sëriñ bi àndee ko taalibe waaye kenn boo kenn tabax àjjana kon moom naa sax la laa bii rek kat mënut a weesu saa yu toogee yow dina sol ci yoo xam ne nit ñaa ngi doon sol ci say nopp mu wuteeg loola sëñ bi di daj ji sànni comme mas a toogal nag xam nga ci moom loo xam ne luñ la mas a dugalal te du dëgg day mel si ñu koy xam day mel ne boo dikkee rek yim tam ne di wax ak yow moo gën a sikk sàkk yam xaw di taqwa xuduusa nafsi jumlatiha loolu borom xam-xam yoo sëriñ bu mat sëriñ dëgg dañëw ci sa bakkan bi raxasal la ko ba mu set kii seytaane yëpp mu dindi ko te ab taalibe bi li gën a bari ci di ko yàqal mooy seytaane damay ka demoon na tawaqqa nafsaka la ta'man makaidaha fan nafsu aqdaru min 70 seytaane nga xam ne benn seytaane benn bakkan bi mam mu jëm ci ab sabaan moo gën a bon juróom-ñaar fukki seytaane te benn seytaane mën naa yàqal ab taalibe ba dootul dara kon yoon wi mu jaaroon xàll ko di yoonu tarbiya woo xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon Sëriñ Tuubaa di ko Sëriñ Saaliw di ko saytu ba tey xam nga benn analyse boo ma sa def ma ne daara Sëriñ Tuubaa yëpp Sëriñ Saaliw da koo récupéré da koo téye ndax Sëriñ Tuubaa bi muy doon tàmbali daara dafa am daara joo xam ne alxuraan kese lay jàng am daara joo xam ne xam-xam kese lay jàng am daara joo xam ne tarbiya kese lay jàng boo demee ci daara yi jàngale xam-xam maam Thierno di jàngale xam-xam kese sëñ Abdourahmane di jàngale xam-xam kese sëñ bi Boussa sëñ Mbacke Boussa daara ji tërbiye kese Cheikh Ibrahima Fall la woon ak si biir Louga sëñ Saliou nag ñëw def ci mujj jamono daara jox daaraam ji boo nee xool seen fa Cheikh Ibrahima muy liggéeykat la te boo Cheikh Ibrahima moom mu ngi siin fi saa si bu ca kanamee bu julli jotee wala jàng jot mu toll nii wax daal di soppi war rapidement am sëñ Mbacke Boussa ak maam Thierno bu ca kanam bu ne bisimilah ne jàng alxuraan wàcc leen fa saa si mu daal soppi war fa saa si ñu dem loolu Abdourahmane loolu Cheikh Saliou Mbacke lañ ko defal loolu nag li ko may ak metti daa mel ne sanurihim ayatina fi l-afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu l-haqq sanurihim ayatina borom xam ne ne siin la soo xam ne bala nga def xaw a dee danaa la wan rek waaye tey bala ma laa wan jaar na ci jóge fii war ginnaaw këram bayu fi dépense semaine ci tukki lu mu njëkk am yónnee de jaar na fii
am ñeex jeex ci cere pour ñu am rek ñeex ma ko cere ji noonu lañ koy indee muy baraayu kese boo xam ne ndox lañ ci gis loolu lépp xamoon na ne mooy loolu Sëñ Tuubaa xamoon Sëñ Tuubaa du ko bàyyi mukk dana ko jàppale waaye xam ne lu jutul rek moo dul yomb waaye lu jot yomb ba lépp yombee tey rek déplacement yomb bay yomb jàng yomb bu ma dégg kenn naan may def ko jàng carte mémoire yii ñu dugal ay kii di ko seetaane ko déglu alxuraan mën ko ci def ba mu jeex lim taalif lépp mën ko ci def ba mu jeex déglu ko doo gêné kenn écouteur bi képp nga def sa nopp di déglu yaa xam ab chauffeur yaa xam ab baykat nga yaa xam leneen am maa ngi ci daara ji nag na yem ci daara ji yem la ci li ko yem la ci daara ji Cheikh Sa daan wax naan kaset yi li tax ma koy bañ ci daara ji toppaat la man waaye mënu ko joxe leçon daan ne barkeb xam-xam gimiñ ba ma ko daan waxee xam-xam bala ngaa barke ba monsieur Faha dañ ne laan damane nga ne ah nee na nag koo xam ne da ngaa jàng ba noppi nag bëgg a toppaat ba nga jël kaset yi kon jeexal ci sa kaw lal yow sa carte mémoire di déglu naan maa ngi jël leçon jàngalekat ba toog di la xaar ñëwoo daara joo ko mën a def rek wóote daal ndigal sëñ ndax tere woon ëpp na loolu mas nañu jàpp na ne rajo bu fi yendu nañ ma ko yëg ba mu des rajo am sut màkk ak maxtaar daal ñoo ñaar xam naa ne ñu deuxième rajo waaye beneen rajo ci des yëpp nañ ma ko yëg bu ci bu fi benn fanaan ëllëg kon doxin woo mu daan dox te li ma wax ne sëñ bi dañ koo jegeel li soreel lépp dañ koo jegeel mas nañu waxtaan mu ne sa law de sëriñ bi de ci mbaaxam moo tax léegi li nga soxla woon lépp nekk ci génn kër fekk boobu jàpp na la wax boo bëggee bayaan ñu jàngal soo bëggee mantiq ñu jàngal soo bëggee arud ñu jàngal soo bëggee xalil ñu jàngal loolu bëgg ñu jàngal si biir ci waxtaan ba yàgg mu ne fi yéen fi jàng li yëpp ma ne waaw mu ne sa law day ñun bañ cee man mii de moo cee sonn si sa daanaa war aw fas këpp sama kaasu kafe ci suba bala maa des waat ma xëyee woon takkusaan dana jot juróomi dëkk danaa ci dem dëkk bu nekk benn bind laa ciy jël waaye daal ne sa laa léegi la sëñ bi dajale ne yëpp de ak mën a muñ waaye suñu borom mën a fay génn jëmam ji la ci yenn woon lépp suñu borom fayee ko nag fu ab taali bi fu mu am daaraate rek lay soxla woon lépp da ci biir daara moo tax dafa bokkul ci bokk na ci mbari mbuus am looy bañ nga sa bakkan doon ba maam rek nga fàttali suñu saa ko ne ñeem boo ko def nit ñaa ngi fay def am na ko lam jàppe ciirub yàlla mooy daa ma sa nuyu sëñ bi fay ko jox ko ab añ mu ñibbi ne seen waa kër du ma seen morom am na ko daa ma sa nuyu sëñ bi fay ko ci biir mbooloo ñu ne ko yéen wax def si nga xam ne mu ne du ma seen morom te loolu la sukkandiku ko bisu tey bi dem yaakaar àdduna ak alaaxira lépp ci la ko yaakaar ana ki nga xam ne bës na sëñ saa tàngalal na ko kafe yónni na ko mu dem jox na ko mu lekk ko ana koy moromam te loolu kat nga yow ba léegi la faras daq waykat bu mag ba keroog bañ seen la bi dina rombee Kaaba ga fekkoon fa doomi Marwan ibn Hakam jooju tamit ab boo ñu sampal ko tànk ndax xataayu Kaaba gi seen bi dina moom bokk ci ahlul bayt di ñëw yor as ndara su oyof gaa yi daal ne yañ yaatal ko mu ne man hada kan mooy kii fas daq ne ko kii boo ko ne man yowaykat du ko metti kii mooy koo xam ne nii ba mu jëm di Kaaba ga xam na ko kii mooy doomi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu tëj ko ca kaso prison bañ ko tëjee seen xaalis yi fekk fa di ko jox ab xaalis mu ne ko man tëggu ma la ngir ragal kenn dëgg laa wax dañuy wax ne presque li mu yaakaar adduna ak àllaaxira mooy tagg boobu mu taggoon seen xaalis ne moom képp lañ xam ci lu mu def lu rafet waaye ku doyar waar la moo tax que ñi ñëw di siyaare sëñ bi di dellu ku ci delluwaat ne man du ma seen borom ndax sëñ saa yoo xam na kon ñi ko liggéeyal ay at war nañu wax ne ko dañu wax ne ko sëñ bi te sàkk waaw góoram li may ragal rek mooy la am seen Ali ibn Abi Talib waxoon amartuhum amri bi man araji liwa falam yastabiru nosxa illa duxalxali baa leen di wax la ma leen di wax fañ taxaw day bañ ko daan xam ëllëg na loolu laa di bañ Cheikh Saliou Mbacké kan la woon la xam naa la ba xam ne ci sa taatu gaal ku ma ci xamul ba xam ne ci taatu gaalam doyuma ko fi dara du fi jóg aw wala bàyyee nañu ñoo xam ne yëpp doon bi doon si doom cas exceptionnel kenn du ko limaale ndax dañ ne Sëñ Tuubaa lu muy def ci nit bañ di ko topp ci seconde la ko def doomam bi nekk def na ca 24 heures donc Sëñ Tuubaa mu du morom kenn du ko xiyaas ci kenn waaye nag Sëñ Saliou dafa am na ñu waxoon lu am solo ci njàpp na nee na Sëñ Tuubaa nee na moom jëmmam jëm
ak doomam ya ak seen way jur yu jigéen yëpp dañ leen a garanté ñu ngi des na ko góorgóorlu ko dimbali ku doom Sëñ Tuubaa yaa ngi ci biir ku góorgóorlu ko dimbali waaye ku góorgóorlu Sëñ Tuubaa dimbali la ndimbal loola moo ñu bàyyi fii ndimbal loola moo tax ñu dajee fii ndimbal loola moo tax ba mu wàccee rëppuñu suñu ëllëg dañoo continuer xam ne jógu fi wax na lu ëpp loolu ci wàllu tarbiya fa laa biiroo masa toog yàgg ne sa laaw day doomi Sëñ Tuubaa ju ngeen xam la ko boole yéen laa leen bëgg a leeral lu am solo la fi ne ana masaa yi kañ ñëw léegi wax ju mel ni kan moo ñu ko mën a waxat léegi kan mu ne Sëñ Tuubaa doom dina def na ci yow nga mën a defar nit ni defarkatu der bi mën a defare der bi bañ mën caa julli wala ko defar ko bañ mën caa def dugub daal di Sëñ Tuubaa de bi mu ñëwee doomam bi daf leen jox ay tàpparka mooy ay wullikaay taalibe yi di deri yoo xam ne boo xëyoon rey aw bay ci suba teel fees ko daal di gaaw jël der ba rek takk ko mbuus tàpp ko ba mu nooy oto yi leen di faral di romb di dem ci barab yi sore yi xaw ma léegi daa nga gis lu mel ne dëru ba ñu def ca am ndox mbaa ñu def ca am wal ma ngi dañ ko daan def di ci dugal seen muraat yi bu ñu mësaan tukki dëkk la ko waral mooy lan téere jëm ak sonk Sëñ Saaliw nee na doom Sëñ Tuubaa bi ngeen xam ne mën na ci nit lu mel ne loolu ñu def ci dëru bay saytu ko wulli ko ba boo ci defee ndox bu seen saytu ko wulli ko ba boo ci defee ak wal bu seen saytu ko wulli ko boo ci defee muraat bu seen nee na loolu ñoom doom Sëñ Tuubaa seen rek loolu Sëñ Tuubaa day ci kaw suuf nee na nag leneen ci biir mbuus ma nag pour Sëñ Tuubaa yuroo leneen ci biir mbuus ma Sëñ Tuubaa rek a ko yor mooy comme defar ba mu saytu ko ba mu seen kuñ defar ba ngay mbuus mu sell Sëriñ Tuubaa dana ko duy ba mu fees del Sëriñ Tuubaa daal ko nee na bu leen ma naw leen lawbe bi bu leen ma xarab leen lawbe bi mooy kuy ñëw ku nekk ab këll nga mooy loo xam ne lawbe koy defar nee na foo xam def naa ci yow fukki kilo santal lawbe bi moo la yettal nga am këll bu ñu la def fukki kilo koo xam ne laa defal ñetti kilo bu leen toog am ñetti kilo dem ca lawbe bi ne da nga yette ko kon loolu mooy li Cheikh Saliou Mbacké waxoon ne doomam di nekk waajal na la ba nga mën a defar der su ko defee nag boo defee der ba mu nooy nag nee na lay dem ca der ba Sëñ Tuubaa ko yor bopp bàyyiwu ko kenn loolu nag du ñëw wulli nag fi la taxaw si yàlla di nekk xam ngeen ne muus moom bu ko yeexee wulli rayoon bëy wi te màggal xaar ba tey nag ñu bëgg koo wulli ndax béppul muy mooy xaar ba xale bi weesu yàlla xaar ba mu dugg ci ak yàqu bu du jeex nga dul ko bëgg a defar kazaalika wulli gi duñ ko bëggee wulli ci saa si te kii wulli xamul fu mu war a dóor jël tàppal ko rek di dóor ci benn côté lu ñuy def ay bët soo ci defee am ndox mu seen soo ci defee ak lekk mu seen ba tey kon wullikat bi dañ cee sart mi koo xam ne xam na ru'uunatul nafs li ko kenn di bëgg ak li muy fekk su ko defee kon ci yoon woowu bu waree jàng dañ ko jàngal alquran bu waree jàng xam-xam na ko jàng bu waree jàng xasida na ko jàng bu waree def loolu na dem tool yooyu mooy étape par étape yi nga xam ne il faut que ñu wulli la ci jaar benn ba ci manqué rek gën a niroo dóor yet bi ñaari yoon benn barab tax yet ba pet barab boobee loolu moo tax nga fekk ñeneen ñi sonn ak tarbiya te des cee capable di am côté yu ñuy bàyyi te yooyee di yu am solo defar nit ba defar nit jeex nitee nit a ci gën fexe ba muy ab taalibe bi ba noppi niiru nit ñi waaye bu ñu nee daw leen boo demee waajee may séen day moo fi jël li ram sa doon day sax ñàkk a teg ci yoon la rek waaye du sàcc sax waaye yàq nañ ko yàq ba jëmm ji xet ga la ci xeeñ jëmm ji kër yi bi nga xam ne boo gisoon rek daal di tàmbalee accusé kooku ñàkk mën a yar la ginnaaw bu mu wàccee ci daal man defe naa li nit jàng nga koy mokkal waaye damaa mënoon na mokkal nga baree bare benn jour ma am sax benn xarit bu nawet ci wetu daal di tarbiya boo fa demee ma ne leen yéen du ngeen di jàng ñu ne ñu def xasit la ñuy jàng ma ne leen alxuraan ñu ne xasit xam may taag ay service bi lañ toll ma ne waaye seen jàng bu doy na waar bi album bi dañ ko tegale piile ko album boo ci xool daara jàng ci wetu Jolof te ñaay ba waaye album boo ci xool ku dëkk Thiès ak Mbour xale bu jigéen bu dëkk Thiès ak Mbour ak Dakar ñoo ko fees seen donc box yi ñu respecté ko def benn équipe bu football boo xam ne ñoom tund wañu ne ñoom waa daara ñoo jël coupe ma laa jëwriñ ñi ñu ne
jëwriñ ji moo daan sëriñ bi maanaam jëwriñ ji am ren sëriñ bi am ko man li waxee dañ naan ihmal janib muhim nee na mbir mu am importance jëwriñ ji daan ak sëriñam ci poids gerte jëwriñ ji jël moo ko tigi ba mu jël kubu koñ ba kooku mooy jëwriñ joo xam ne kon war naa mën a am ak bu fekk dara gënuñu jigéen ndax nee na xalilu kulli shay'in yad'u ila kathirihi lu tuuti lu nekk day woon morom ja boo amee benn xale bu jigéen booy xool léegi feesal ko sa el bopp te boo tàmbalee am bar booy football sëñ saa yi mos naa ñëw jàpp la fekk ay gone yu dóof mooy ay sagar lañu jël dajale ko takk ko di ko sànni tuuti kër ak kew ak tuuti daa mel na yow fi am nañ bëgg a déglu si am na ku ñu wax ba mu ci rajo sëñ bi tàng gént xamul lu sëñ bi wax nekk rek boobu li ko naqaree mooy gone yu romb ñu football waaw kooku ana ko ñu ko doon sa doog yaa ngi gént fi ba lu muy def kon gone yu ndaw juróom-ñaari ak juróom-ñett ñuy football di fool ci balab sagar mu dikk woo ka ca bokk ka ca bokkut ak ka ko yëgal ko ko yëgul ñëpp tàng ci ñoom bari leen doyu ma leen fi dara bu ngeen mënut ci moo dellu seen i bàyyi doyu ma leen ci daara ji dara su ngeen mënut ci moo dellu seen i bàyyi àgg nañ loolu keroog daal yëpp mu yëngu ci gone yu football kii ndóof yàlla yombul yoonu njub jegewul lu baax dañ koy jaay inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum suñu borom àjjanaam yi daf koy jaay bakkan baaxawa waaye jaayoo ko ay tappa jaayoo ko ay saaka jaayoo ko ak classe jaayoo ko ak ségrage lañ ko jaayoon ci deret saaba yi tax ñuy tabax ay jàkk tey jii ku ko nangu volonté boobu ku ko jox am na lu ñuy am moo suñu toile bi bi mu wootee yoon bi daan wax fii ci Mbàkke Baay neen leen dóor yi ñu leen di dóor ak bundu xataal yi bu mu leen naqar ndax saaba yi ñooy seen i bàyyi te nit daa wax ñu dul bàyyi mun di saaba yi amoon na ngeen ko am te góor-góorlu te xam ne yoonu jub yomb loolu suñu baataan wax war nañu dem jub ku la ko yombalal rek nar na la ko xam ku la du problème rek dina la andi problème wala sax nee na ñaari jël ko yoo bëri mu ëpp ko noonu lañ koy waxee boo nee jël ko fii ne jël ko fee rek leen ñaari jël ko bu dee mu ëpp kon doxee na yoonu murit biñ ci am noonu c'est ça daan wax naan sa laaw day la keneen nekk seen yoon nekku ci waaye man de li ma leen di jaaral seen tubaab ko sant lu am solo bu ngeen gisee ñeneen def leneen xëy na ñoom loolu seen diggal waaye man de lii ma leen di sant seen tubaab ko sant sëñ Tuubaa sant ko mu sant ko sëñ Tuubaa defal ko mu diglu sëñ Tuubaa wan ko mu wommat la ana ñu dañuy dese ci kooku xam naa 10 minutes yi leeru mag te it tàggatoo du mën a ñàkk gudd na gàtt na ndigal Cheikh dafa lépp am na lu am solo mu daan wax lii suñ bas doon wax léegi ñu naan di naka la yàgg topp beeq ya sëñ Tuubaa kenn daa xamul lu mu Cheikh Ibrahima wax na wax joo xam ne mbooleem falaasifa yi tuddee ay fay la suuf àndul falaasifa ñu capable waxuñu lu ëpp lool adduna mii ngeen di dégg yéen ñi demagul ci adduna ak ñun ñii nga xam ne dañoo xëy ci adduna waxin la te loolu sax bala ma ñuy wax Cheikh Ibrahima wax si Ibrahima ibn Adam dafa mën daan wax ne bu ngeen demee ngeen ne waa adduna ñu ne ko yow bokkoo ci man bokkuma ci kooku noonu la doogoon ci borom nee na moom yàlla kese waaye yoon ko ci adduna da daan yóbbante boo dee nga ne waa adduna Cheikh Ibrahima nee na nag tarbiya ngeen tarbiya boo ko bëggee daal ngeen tamit adduna si sa dara ko wax sax nee na xel boo ko yebalee mën na wëri Europe ba mu daj wala Afrique ba mu daj dikk France waaye tànk moom bu jógee fa mu mën a jaar képp lay jaar daanaka wax naan fa ma qada ahadun minha lubanatahu wala intaha arabun illa ila arabi daa loolu am na ñu ko daan man ñoo xam ne daawul jàng sax nawet bi waaye daañu ko dégg sëñ bi di ko dégg bu wut ñu mën ko kenn jeexalul ci àdduna sa aajo kenn amu fi li nga bëgg kuy nekk ci daara ji naan naa jóge ci daara ji rek ma daal boo yaa dimbalee ba dem ca dëkk ba rek doy na soo demee ci dëkk ba rek moo man fu ma jëlee ab capital ba mën a tàmbali dara soo tàmbali dara ne moo man sama yaram bi métti na ay fu ma koy teg amus kantin dem ba yàgg ne waaw man damay sonn naa xam naa daal léegi naa jéem wutul magasin topp ko di ko topp ba xëy am soxna am wata am ami doom am compte te ba léegi bakkan baa ngi lay laaj yaa ngi tàmbalee bu yéene yow kenn amu ci kon loolu jërul dagg sa liggéey seet ba xam ne woon acam adduna soo génnee romb loolu moomu dëgg la soo génnee
romb loo moom loo bari la nee na boo génnee romb loo moom boobu dara du ko nit nee na soo reggee bàyyi loo bari alal soo reggee suusulee bàyyi ñu ne ko waaw mu ne soo nelawee fàtte loo bari alal boo nelawee fàtte alal soo dee ñàkk. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh